Monsieur le ministre, nous ngi lay nuyu de la wax bismillah ki sa keur di la dalal jam ndax fi nga bok di la ñaanal yalla yalla doli la dimbali di nuyu nak monsieur le gouverneur ak ñi mo délégation bi mu andal yépp di nuyu le sous-préfet le préfet de département ak le sous-préfet de l'arrondissement nuyu délégation bi ngeen andal yépp bayiwuñ ci kenn mën nañ ko dem waaye comme sëriñ bi dafa ne na gàtt danu bëgg mu gàtt di nuyu itam suñu nawle député yi nga xam ne yàlla dogal na sosi nañu fi fii ci barab bi di nuyu honorable député Alhaji Cheikh Seck moom it di mbokk fa tabarakallahu di taalibe Alhaji Arona di député maire de Gandiol ñu ngi koy nuyu bu baax ak mboolem maire yi fi ñi nga xam ne jot nañ fi ak si te jotaguñu gisee bàyyiwuñ ci kenn ñu ngi nuyu nit mboolem muqaddim yi fi toog mboolem taalibe yi bàyyiwuñu kenn kaddu yi du bare mooy dañuy sant yàlla sëriñ bi ni nu ko daan sant di julli ci sayiduna Mouhamad bi mu nu mayee nu bokk ci njabootu jëwrin ju mel na sax Seydil Ajraw Khan radiallahu taala anhu mu liggéeyal suñu borom liggéey boo xam ne mandarga yi feeñ na ndax lu toll ci 33 kilomètres nga samp fa ñetti juma tabaxal ko yàlla muy kërugu yàlla te kenn mënu ni sa kër a ngi nii kooku ku ne xam ne ne am na cër ci yàlla. Kon li mu taxawoon wax ko fii ci Fass ne ah ku ngeen di bañ mu dem àjjana di bu mu dugg ci suuf si xool ñeenti soroor yi te bég ndax ñaan naa ko sama borom tabaraka wa taala te yaakaar naa ni yàlla nangul na ma ko. Kooku nag damay yaakaar ni ci kilifa yi jàng xam nañu ni du yaakaar lu daj lu wér la. Kon noo ngi sant yàlla bu baax bi mu nu boolee ci kuréel boobu di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mboolem ñi nga xam ne wàcc nañ fi fii tey képp ku fi andi Bakar yàlla na ko yàlla far bi jee Seydina Mouhamad ku fi andi Adio yàlla na ko yàlla faj. Xëy na nag du ñàkk sëriñ bi bi nu defee CRD gouverneur tenir CRD waxtaan ak kilifa yi nga xam ni ñoo nekk direction bi wax dëggul yàlla fa tabarakallahu mën nañ wax ni ku mel na service di seen def nañ seen liggéey nañ ko war a defe nga ñaanal leen yàlla. Ku mel na Sénélec fa tabarakallahu def nañu seen liggéey ba dëkk bi leer nañ ñi ñu ñaanal leen yàlla. Ku mel na UGC madame Kaj jiite ko def na liggéey bu am solo ndax andi na fi matériel lourd loo xam ne lépp lu fi miiru salté ci dëkk bi yépp dégasé nañ ko fa tabarakallahu hasanal xaaliqina di wax ni itam waa sécurité alimentaire yàlla dogal na xëy na daaw bi ñu ko diggee yàlla mottali wu ko waaye ren nag yàlla mottali na ko xëy na nag mu dajjee ak suñu njaboot di suñu doom bi nga xam ni tey moom lañ ko dénk loolee ñu digoon daaw ñëw na dëkk bi jot nañ ci ñoo ci sant yàlla bu baax di leen ci sant. Bi ñu ko defee muy sant itam dinañ ñu sant yàlla sant leen ci bu baax a baax mën nu guddal ndax ndigal fa tabarakallahu te jàppale ak ñi nga xam ne ñëpp jàppale nañ ñu ci wàllu organisation bi doontalee lu jafeñ la ñuy jéggalu nag bu baax a baax ci ñi nga xam ne yépp ñëw nañu te yàlla dogal ni nga xam ne noonu lañu bëggee sunu organisation bi demee ko ba ñëpp nekk ci yaatu barab bi mayu ñu loolu nit ñi mayu ñu loolu loolu tam ñoo ngi ci jéggalu te xam ne barab bi rek moo laaj loolu. Bu ko defee nag kon ni ko maire waxee rek ñoo ngi gërëm bu baax ngërëm loo xam ni dañu koy tàmbalee ci monsieur le ministre moom mi nga xam ne moom la fi président de la République yebal waaye di ko jaarale ci monsieur le gouverneur mi nga xam ni moom moo woote woon ab réunion ci këram ñu daje fa ak chef de service yu bare di gërëm bu baax itam monsieur le préfet moom itam ci taxawaayam ak sous préfet madame la préfet surtout nag sous préfet tabarakallahu seen i taxawaay bu baax a baax ñu gërëm nañu leen ci seen i ité def nañu seen kem kattan waaye itam ba tey rek ñu am rek bëgg-bëgg yoo xam ni danañu dimbali ci wàllu organisation bi ak njaboot gi te xëy na lee yooyu yépp tabarakallahu am na ci yu des donte lee def nañu seen kem kattan. Monsieur le ministre kon ñoo ngi gërëm njaboot gi yépp di gërëm itam daayira maam Alhaji Rawaxaane yépp nga xam ni kenn ku nekk jàpp nga sa kem kattan di gërëm itam daayira bi nga xam ne si mooy daayira maam Alhaji Rawaxaane bi nekk fii ci Fass
té ku ñuy wax suñu mbokk ndiogu djé jité ko ak Bamour Sar ték ko ci seen loxo ñu tégal ñako ci njaboti wa Fass yépp ndax organisation bi buñu bu yombé reen ci wa Pal wa Fass ño takku jël seen alal wut seeni basket wut seen def seeni taxaway tabarakallah ba sonnu ñu ci ben choono bo xamni ci war nañ ko ci sonna wala serigne bi sonna ko ci wala njabot gi sonna ko ci kon ñom itam serigne bi ñogi wax ñoñu nga ñaanal leen yalla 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 fay leen te sam leen su ko defé nak yoyu ñu doon wax nonu président gërem na bu baax ñi nga xamni ño doon def intervenir ci bis bi te moy ku melna senelek ak ku mel nak service d'hygiène waye ñuy gërem bu baax sécurité bi gendarmerie fa tabarakallah ci seen taxaway ñom itam di gërëm wa sapeur pompier bu baax ñom itam taxaw nañu fa tabarakallah ci jappalé nit ñi seen kem katam ak wa croix rouge fa tabarakallah su ko défé nak mu am yo xamni dafa dess té yoyu dess monsieur le ministre bëgg nañu ñu ték ko ci sa loxo nga jallel ñuko ci kilifa yi ngir ci yeneene ndaj yi nga xamni dañ koy am fa tabarakallah yoyu mëna yomb té moy lu mel naka SDE ndax tay dëkk bi ni amna ci barab yo xamni nañ problème ndox té doon nañu sakku trop ay point do yo xamni si dana jotal nit ñi ndox mi yok puissance ndox mi ba ndox mi du manké wayé téréwul lool yépp yalla dafa dogal ni ni amul ren loolu nak jafeñ jafeñ la ci metti ci bis bi jafeñ jafeñ la ci nit ñi ndax xam nga ndox mom dafa mënul ñak ci dajab ay julit loolu nak ñukoy tawat bu baax ngir yeneeni yoon ngeen jëñu ci jappal suñu këm katan fu mel nak onance toujours dañ ci am problème mais problème bi rawati na ci siaru Fass kon monsieur le ministre ñongi ñaan pal ak Fass ngeen dimbaliñu ba man ko def assainissement ba auto yi nga xamni dañ koy bëggate duñ ci jot su boba dootuñu ko itéwo loolu ñongi koy sakku bu baaxa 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 baax ndax itam yalla dafa dogal ni Fass ak pal yépp benn kërug mam alhadji rawane la donte lé dafa xaw ni rok ñaari nekk waye genn kër la ñaari kër yo genn kër gogo nak li nga xamni mom lay bëgg ci pal mom lay bëgg fi ci Fass ndax nañuy dajé ci pal non lañuy dajé fi ci Fass ñu bëgg nak problème bobu nga xamni mo gëna jafeñ ci ñun té moy problème onance bobu nga xamni budé pal xeyna liñuy jot du mëna jot ñëpp waye budé Fass mom dañ ko sax dul jot kon loolot ñongi sakku ci yow nga jallalé ko ci kilifa yi ñu dimbali sëriñ bi dimbali njabot gi ba mëna def assainissement ci pal man ko def fi ci Fass ba nga xamni dootuñ am problème onance bobu nga xamni si dañu jural jafeñ jafeñ koku ñogi koy sakku bu baaxa baax tabarakallah monsieur le ministre bu ko defé kon li sëriñ bi ni woon buñu guddal lool rek ñuy doli gëreum mbollem journaliste yi nga xamni ñom ñepp téw nañu fi naka wa Rayhan TV naka manam li nga xamni délégation yi fi téw kenn ku nekk bu ko nañ jaar ci sa tour won la ni la ci ndigalal sëriñ bi ci contenté ci xolam sa yéene ak sa passeport ci sino way jotaay bi moko mayewu kon képp ko xamni tout ñu sa tour na nga japp ni ñi ñu tuddu yaangi ci biir hamdan yu wafi na'amahu in kafi bi fadlihi mazida wa aska salawati rabbi wa salamihi ala sayyidi al mursalin wa imam al muttaqin mawlaya mawlana muhammadin ibn abdillah صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن آل بيته وعن خلفائه الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وكم يمكن بوك اليم تطلو مقدمين أكيل مالي أكيل في دكتك اليم تطلو képp ku dëkke Fass ci turu mboolem yi nga xam ni ziar bi seen yitte la mawlaaya Cheikh Haji Mouhamadou Lamine mi ngi nuyu mboolem kilifa yi fi teew waaye di jiital ci néew bi di jiite réew mi di ko ñaanal jàmm ku ñaanal sutura ku ñaanal jaraanga di ko ñaanal lépp loo xam ne yitteem na ci réew mi yàlla ko ci yàlla dimbal te yàlla dëppale xol yi tàppe xol yi ba ñëpp soppante wóolante ñemeente jaariñante loolu mi ngi koy yëkkati di ko teg ci loxoo doomu bàjjanam doomu bàyyam muy alxaaj Omar Gueye Missa
nga xam ni jotaay bii nga xam ni bokkal yi mu fekk ci biir jàkka ji am nañ ko fi sañ-sañ biñ fi am bu toll noonu la fi am. Te di ko doxal it nag Hadj Omar bokk yëpp di gërëm président ci taxawaayam ci kër gi di ci biir nuyoo bi nag ñu ëmb ci ñaar bu njëkk bi mooy ngërëm ndax daaw fii la ñu toogoon Hadj Aliou Sarr wax nga ko léegi doon ko jàmbat mbirum suñu jarbaat boo xam ni kenn bu rëy la ci kër gi mooy Ibrahima Diaw suñu doom suñu jarbaat yal na yàlla jubale ko ñu ko sëkka lépp ci liggéey. Beneen bi mooy ci biir nuyoo bi teraanga gi nga xam ni def na ko ci kër diine yu bare bare et xam nañu ne am na pas pasu def xam nañu programme état fàttali wuñ ko waaye dañ ko ci ñaanal yàlla ba nga xam ni ni mu ko bëggee dana ko defee noonu di nuyu aussi le gouverneur boole ko ak madame le préfet ak monsieur le sous préfet di nuyu tamit chef de service yi ñu àndal yëpp rawatina service yi nga xam ni yëkkati nañ fi ay liggéey yu bare bare commandant ñoo koy gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla dimbali ko nu muy sàmmee jaam yi yàlla yàlla sàmmee ko noonu sàmmee ko njabootam di nuyu bu baax nag Alhaji Cheikh Seck mi nga xam ni wàccuwaayu ministre Oumar Gueye moom la fi yore ñu tuddi ko sunu baay ku tedd bu baax baay Alhaji Cheikh Ndob ak Gelam Alaa mu am fitoo moom mi amee jom ji amee loolu yëpp kon ñoo ngi leen di yëkkati sunu nuyu yooyu di ko teg ci yéen di nuyu mbooleem député yi fi nekk ak kilifa yi fi nekk yëpp sëriñ baa ngi leen di nuyu tee di leen ñaanal yàlla dolli jàmm yàlla dolli sutura yàlla dolli teranga yàlla dolli xéewal yàlla dolli barke fas nag moom Alhaji Rawane moo fi woote woon xaw ma yeneen jumaa yi woote na fa wala déet waaye wii moom daf fi woote daf fi woote ndax xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy daata dem dajale na lu jàppandi ci jurit yi dajeek ñoom Arafa ba pare ni leen képp ku teewee jotaay bii mooy sama ndaw ci ñi ko fekkewul loolu nag la mam Alhaji Rawane doon roy ba nga xamante ni jàkka ji jumaa ji teel na toll na ci jéem a àgg mu woote fi woote bi nag képp koo xam ni dafa askanoo ci moom ci askan ak foo mën a féete danga féeteeg moom ci cofeel danga amoon sa dërëm boo defoon ci jàkka ji ñëpp dajale woon na la ci barab bi te mooy cosaanu woote bi li taxoon mu di ko def bi si jëkk mooy dajalewaat bokk gi xam ngeen ni bokk gi tasaaroo na lool te dem ak dikk yombul woon mu ni kon nañu bis boo xamante ni bu ñëwee kuy gànjool gànjool ak foo mën a nekk nga góor góorlu ba ñëw fi loolu nag jural na ñi jóge ci gànjool ak ñi jóge feneen ak fu ñu mën a nekk soppe yi ak ñi nekk ci dëkk bi jural na leen ñetti njariñ yu rëy ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day nettali loo xam ni boromam moo ko déy te Jibril sax bokk ci ko wajabat mahabbati lil mutahabbina fi sama cofeel garantil naa ko ñi nga xam ne dañuy soppante ngir yàlla rek wajabat mahabbati lil mutazawirina fiya sama cofeel garantil naa ko mbooleem ñi nga xam ne dañuy ziarante te sama jëmm ji rek taxaw mu ne wajabat mahabbati lil mutabazilina fiya sama cofeel garantil naa ko ñi nga xam ni dañuy joxante te sama jëmm ji rek moo tax ñett yooyu yëpp nag am na ci ziar bi joxees na fi cofeel am na fi mbokk yees na fi ku defee yooyu yëpp moo ngi ñaan yàlla nekk sunu wërsëg ñaareel bi mooy Mawlana Cheikh Alhaji Rawhaan radiallahu taala anhu da ko doon def ngir dëgëral ak bokk kenn ku nekk xam na li ko bokk jaraloon ñaata yoon lay jóge paal wër fu gànjool gànjool nekk mu fekk leen fa bawal ak Saloum ak fu mu mën a doon ci àdduna bi
kadior ak fu mu meuna doon te buy dem li eppal bare dafa daan yobul lu bare ci fami yoyu dundu ak cangay bima ci di tewlu ni rek nga xamni man nañu japp ni sorena soxna sey soxna mam sey fall ku tedd ku bax di setu cheikh ibrahima fall bi domam fato jobbe fall soxna jobbe daf ma wax bu reuy bobu yakana dum ndjay bu alay bay assane ndjay mi ngi tewon muni cey sama mam alhadji lamine wax ci alhadji rawane wax ci lu bare bare ba wax ni lolou wu len dan defal ci cangay at mu nek lamu lol dan defal ci dund at mu nek ak di jël at mu nek mu jël xaru tabaski yew ticket ci bat ñu wacce ko jox len ko te lolou da ka dan def ba dakar da ka dan def ba teunge danika fu mbokam nek rek jox na ci walla gog neena ben bis mu ñew fekk sama baye bobu mo fi nek baye alhadji lamine mu fekk ko ci tivil bobu di keur amat ñaña sow janok fi nga xamni moy police centrale bu ties neena ñuy julli mom mu tok mom soxna mam sey yalla na yalla doli yermande ndi le fer mu ne ko mam sey da nga julli mu ne ko dedet mu ne ko tax do julli mu ne ko baye fall la ko baye fall du julli mu ne ko dedet mu ne ah kon khalas mu ne man ak ngom sama baye fall gi yakul won dara ci bokk gi lutax ñu andi lolu moy légi ciow li dafa bare ci lu bare bare bokk gi dafa rafeton te diina neeku fi muy rafet te tariqa neeku fi tariqa ñew bu ga yaq bokk gi lolu ci deug deug du ci ru tariq sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa ni ma len bind goor ak jigen way na ngeen fexé ba xamné ken ku na xam bopam te moy inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu bu ngeen xamantene xam leen ki bax deug deug moy ki gën rafet jukko inna akramakum 'inda allahi atqakum ñettel bi moy ñu jokkalo pour mbokk gi ñu saytu ko bokk gogou dafa bokk ci li nga xamni dana def ñaar yi nga xamni doomu adama bu gëna ko jokk bokk dana guddal aw fan jokk bokk dana yaatal aw wërseuk bu bëggon ñepp bokk ci ñettel bi moy li nga xamni junjoon nañ ko te moy mawla cheikh alhadji rawhan radiyallahu ta'ala anhu bi nga xamanteni jakk ji tollu na ci paré mu woté bokkum yépp ñew dafa daal ni li dé képp ku ma mass jox dërëmam jëmé ko ci juma ji mi ngi ni xol leen ko bu baax ko xamni nak liñu ci def yému ko nañu wax ma ñaata la ci defoon ma délo ko ku mu yém nak ma and ak mom sante yalla loolot xam ngeen ni transparence fofu la mëna yam état bu tollu fofu neexul dab waye mam alhadji rawane mom etalé won té etalé doon géré yoyu nak taxone na muy woté waye woté bi li tax ñu li ci japp gënaaw sunna sos moy aduna bi dafa tassaro légui té jumtu way yi bare té jumtu way yoyu am lu kay dolel likay dolel moy jokkalogu gaaw gi té gis nañu ni liñi wax ni aduna niñu mondialiser nit aduna bi nga xamni dafa mujjé nek ben village bu ndaw man nak dama né ak kër la légui nekatul village ndaxté lepp lo bëgg jox doomu adama ci walu jukko mu bax wala mu bon jox nañu lu ay moyens yoko défé dañu mujjé mondialisation bobu dindi mbolém luy frontière bu amone ci digënté nit ak nit etni manam lolu ligéy la bo xamanteni maçon yi ñoko doon def franc-maçon yi waye melna ni legi aduna andina ko moy tay bu kenn jappati kenn ya ka gën lul ay nit gën rek ñoñu bu gënu ñu mab frontière yi am ci diiné yi ak ñi nga am diiné ak ñi amul diiné bu gënu ñu joggé fofu ñew mabat benen frontière moy walu jukko nit lu mu mëna def amna liberté pour def ko yoy moy andi ba lo xamni dal nañu ci gannaaw di wax ci mbirum borom ñaari turi bu moko fi tudd ci jakkaju tedd ji waye xam ngeen ni fi mu tollu yaatu na lol lol ba jeegi dayo ba fi mu nek ni état yu bare redd nañu saxal ni nit man nako gor man na tak gor jigen man na tak jigen te lolou nañu xamni kenn mënu ci mucc kudul ku ñu defar ñak la
lool rek mo taxone serigne bi bugon ñepp dajé ci kaddu gogou ngir dak lu ñu mel gis ngeen ni tamit dorok bi yatuna lool té dañ ko yombal bu mu jéggi dayo légui loolo tam serigne bi mi ngi doon ñaan mom du atté yalla mom mo amé ay atém du tek kenn ay daan état moy tek kenn daan waye mom sañ na wo képp ku mu jaboté ak képp ko xamni l'islam mo leen bolé jaboté mu ñaan ñu taxaw ci ñaawté fi ñu wañiko drop bi yatuna nan sangara bi yatuna ci xalé yaquna ciolgé tam sëriñ bi néna mi ngi gën di ñaaw nañuy xol bu baax ba nga xamni nit ñi dañu wayfal seen bugg gi ñu bugg top modi ndax du daral lu ay tubab yo xamni def nañu ba jek alhamdulillahi rabbil alamin ginaaw biñu muslo ci seytane sant yalla bu baax julli ci sangu sangi muhammad sallallahu alaihi wasallam yëkëti ay kaddu yu tambalé ci kaddu ñoo muy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh serigne bi président Macky Sall mo ñu fi yoni ci délégation bi ñu lim légui bu wax ni ñu bu ñu ñëwé ñu jël yoyu sel tek ko ci sa loxo yu sel yi yow Mohamed Lamine Gom di khalife général suñu mam bi nga xamanteni mo sanc fi sanc pal mam Rawane Gom mo wax ni bu ñëwé ñu tek lo nuyo bobu ci sa loxo yu sel nga tekkal ko ko ci loxo famille yu mam Hache Rawane Gom yépp mu doon ay nuyo julit doon ay nuyo mbokk doon ay nuyo yo xamni ci tibam ci xolam la ko tibé tek ko ci sa loxo mu wax ni nga jotalil ko nuyo képp koo xam ni mi ngi jóge ci këru diine yi te bis bu sell bi tax mu bàyyi yitteem yépp ñëw fekke ko mu wax ni bu ñu ñëwee ñu jël njaalam teg ko ci sa loxo ci génnu àdduna chef de village bi fi nekkoon village Mbaye Diagne yal na ko yàlla xare àjjana mu wax ni moom day bis bu am solo la ci Sénégal bis bu am solo la ci képp koo xam ni jullit la ndax ki tax ñu tase fii tey muy mam Hache Rawane Gom radiallahu taala anhu li mu liggéey ci Sénégal ngir islam taxaw fii sax fi am na solo lool bokk na ci ñi nga xam ni tey jii bu ñu demee ba islam taxaw biir Sénégal moom mam Hache Rawane Gom liggéey na ci lu bare ndax nee na day moom jàpp na ni te loolu dëgg la ndax jàng nañ ko ñun ñëpp ni tey jii bu ñuy wax gàmm am na ci Sénégal am Hache Rawane Gom ak ki nga xamante ni mooy Elhadj Malick Sy radiallahu taala anhu ñoo ko njëkk a def ci Sénégal kon liggéeyam boobu liggéey bu am solo la gis nañu tamit léegi bi ñu ñëwee ñu wàññu exposition boo xam ni exposition bu kéemaane la mooy 1er mars 1945 bi suñu maam Cheikh Hache Rawane Gom radiallahu taala anhu ci bi guerre mondiale amee ñu ni ko sëriñ bi ñaanal ndax guerre bi fay bi mu ko defee day teguñ ci ay semaine yu bare deuxième guerre mondiale boobu daal di arrêté kon nag loolu tamit
ci taxawayam ak ay kémanem bi mu liggéey la te lépp mu teg ko ci alquran teg ko ci sirat al mustaqim. Ñuy nuyu tamit bu baax a baax nga xamante ni mooy docteur Bachir Ngom porte parole bi la famille Mame Achrawan Ngom. Ñuy yóbbante tamit di nuyu bu baax nga xam ni suñu kóllëre la, suñu lépp la, suñu kilifa la, muy El Hadj Amad Lamine Ngom Botol. Ñu koy gërëm moom di ko sant. Di nuyu bu baax Imam Ousmane Ngom moom it nga xam ni moo ñu jiite léegi te mu doon kilifa ci kër gi. Président wax ni daaw day ci période bii ci waxtu wii yónni woon na fi délégation. Bi ñu ñëwee dañu sàkku woon ñaan. Sàkku ñaan mooy lan? Mooy boobu ñu nga dëgmal nag ay jongante, ñu koy wax élection. Li ñu fi ñaanoon mooy lan? Mooy bés boobu de bu jotee jàmm am fi, képp ko bëgg dem vote nga génn vote ci jàmm ak salaam te bu ëllëgee ñëpp liggéeyi. Nee na mi ngi lay bëral ni ñaan yooyu ñu fi ñaanoon am na suñu borom nangu na ko. Ñaanoon na fi ndax kuy dem ci jongante da ngay sabablu, da ngay tàllal sa loxo askan wi. Suñ la wóoloo ñu jox la ko. Nee na lim fi ñaanoon bi ngeen ko ñaanaloon sëriñ bi liñ ko ñaanaloon suñu borom def na mu antu. Ndax la mu doon wut pour jiitewaat réew mi suñu borom jox na ko ko jaarale ko ci ñu ëpp ci askan wi ba tey jii mu continuer yor Sénégal. Wax nañu nit ñi bu ñu ñëwee ñu xamal la, xamal mbooloo mi ni intention boobu mu amoon bi muy njëkk a yor réew mi pour liggéey ko boobu lay continuer ci lii nga xam ne wóolu nañ ko pour jox. Mu wax ni mi ngi ñaan ñu jàppale ko ci ñaari yëf ndax bi mu toogaatee am na juróomi ponk yu mu bëgg a liggéey, ñetti programme yu bëgg a liggéey ak ñett yoo xamante ni juróom yoo xamante ni ay accès la. Mais nee na ñaar yi rek lay jukki pour nga jàppale ko ci askan yu jàppale ko ci. Benn bi si njëkk mooy nañu naata, nañu fexe suñu dëkk bi naat ci wàllu njëmbat garab ak am solo. Ku nekk ci ñun na fexe ñu jëmbat garab ndax suñu réew de boo xoolee lay jógee ca bëj gànnaar di ñëw bu continuer désert bi ñuy wax mën nañoo soo. Kon ku nekk ci ñun nañu fonk jëmbat garab te di ko suuxal. Ñaareel bi docteur wax nga ko léegi, wax nga ni ceeb nañu góorgóorlu nee na ñu jàppale ko ci loolu suñu dëkk yi set. Ndax suñu Sénégal gii nag wax dëgg yàlla mbalit mi bare na de. Booy dugg ci dëkk li lay njëkk a wax ne yaa ngi dugg si dëkk mooy mbalit. Boo ciy génn li la koy njëkk a wax ne yaa ngi tàggoo ak dëkk bi mooy mbalit. Waaye nañu góorgóorlu lii mu woote ñun ñëpp nag te ñun ñëpp la concerné ñu jàpp ci ba setal suñu dëkk. Ndax am na réew yoo xam ni def nañ ko, réussir nañ ko, Sénégal mën na koo def. Donc bu ku nekk defee yitteem rek insha allahu suñu dëkk bi dina set, mbalit mi daal di ñuy sore. Mu wax ni mi ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant, di wax ni loolu nag ñun ñoo ko ci yokk nañ ko ñaanal moom président Macky Sall. Yàlla may ko wér may ko gudd fan ndax boo jiitee réew ñaar yooyu soxla nga ko. Te incha allah su ko yàlla may wér ak gudd fan dina fi def liggéey boobu ndax Sénégal nag téeméeri nit yoo jël juróom-ñeet fukk yi ak juróom yëpp ay jullit lañu. Kon tonk fonk togg këru diine yi jàppale leen ci li gouvernement bi man loolu dafa bokk ci mission boo xam ne mission la. Kon nag loolu la président waxoon bi ñuy wax ko. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mën a soox ba ñëw fii ci ñun. Mën a soox ba ñëw ci ñun. Toog ak ñun. Toog ak ñun. Mbégte mu rëy la. Ñu gis ko. Ñu gis ko. Sunuy bët. Sunuy bët. Ci jëmmam. Ci jëmmam. Kooku mbégte la. Ñee loolu mbégte la. Ah di nuyu monsieur Oumar Guèye. Di nuyu monsieur Oumar Guèye. Li mu wax
xam naa yéen li ngeen ci déglu bariwul li ngeen ci déglu bariwul. ñeent xam ne li ngeen ci déglu bariwul. waaye maa ngi ci déglu ba xam lu muy wax. waaye ma ngi koy déglu lu ba xam ngay wax. ndax dinaa leen laaj sax lu ngeen xamul. ñeent dinaa leen laaj rek lu ngeen xamul. maa ngi ci doon déglu ba xam. ma ngi ko doon déglu ba xam. bu toogee bu toogee. bu toogee. toogaay bi. toogaay bi. yàgg. yàgg. ñaata yoon la fi tudd maam Alhaji Jawar. ñaata yoon la fi tudd Alhaji Jawar. maam Alhaji Jawar. xam ngeen ko. xam ngeen ko. ñaata la. ñee ñaata la. xamu leen ko. ñi nga xamu leen ko. bu mu toogee tudd na ko fi juróom ñetti yoon. ñeent ba ngeen toogee tudd na ko fi juróom ñetti yoon. ci waxtaan bi. ci waxtaan bi. waaye nit buy wax la mu xam. waaye nag ñee kat nit fi wax nag lu mu xam. da koy wax lu bare. da koy wax ne lu bari. te mu bëgg a tuyaaba. te mu bëgg a nekk tuyaaba. bëgg barke. bëgg barke. ah di sant président Macky Sall. nag sant président Macky Sall. ci yebal gi mu yebal Omar Gueye. ci ana Omar Gueye président yebal bi mu war a yebal nag ci sa gouvernement bii. ndax jox kalam moom. yéen nag ñu jox la la ba moom. dafay tax nu kontaan. day tax ngeen ñu kontaan. ndax bu ñuy toog di la ñaanal di wàccee kaamil. ndax kat ne bu ñuy toog di wàccee kaamil di la ko ñaanal. ah bëgg lii rek a tax. ngeen bëgg lii rek moo tax. bëgg ku soxla. bëgg ngeen ku soxla. boo ci bokkee. boo ci bokkee. bu ñuy. amiin. amiin. amiin yàlla ko amiin. amiin. ñu ne Bakar yëpp. amiin yàlla ko